dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement au médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay dëgër këcc. jërëjëf mbokk yi di amaat mbégte rek bu baax a baax saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221 mbokk yi ni ñu koy defee ak yéen saa su ne rek di toog ak ndaanaan waaye ma toog ak suma frère sénégalais yi miin suñu jotaay ak moom muy Wouly le grand champion yàggul dara ma amoon ak moom jotaay ñu waxtaan ci événement bi nga xamante ne moo weesu woon le 24 novembre mu am jàngat bi mu doy waar bu ma ci am nag ñu bëri yaakaaroon ne daa seetaan làmb ji wala dafa xamoon ni làmb ji di demee ba tax mu waxee ni mu waxee dinañ ñëw ci loolu du ñu woyal suñu kàddu dañu koy nuyu daal di koy bàyyi rek mu ndoog mbokk internet yi le champion ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di la ziare. booy noot dat sax El Hadj sa tur bi kat dafa fàtte booy bi cameraman Ali maa leen di fay waa Sénégal Buzz xam nga Sénégal Buzz dafa am solo boo ne Sénégal rek ne Buzz loolu mooy lépp moo tax vraiment saa yi ma wooyee da nga fay sax may liggéey mais may bay liggéey bi ñëw woyu si la parce que sama waay nga tuddnoo yàgg vraiment kontaan naa trop di nuyu képp ku ñuy seetaan maa lay sant di la gërëm alhamdulilah rabbi alamina di nuyu képp ku ñuy seetaan dañuy dooree waxtaan bi ak li nga xamante ni yaakaar naa ni moom la sénégalais yëpp doon bàyyi xel di ko seetaan ci doomu Sénégal yi nga xamante ni ñoo génne woon seen drapeau dem xeexi ji fële ca Abidjan gis nañ combat yi nga xamante ne ñoo fa dem ñi am ndam ñu ngi leen di félicité waaye ñi ñàkkit ñu ngi leen di encouragé bu baax a baax Wouly keroog li amoon fële nga xamante ni mooy ca Abidjan seetaan nga ko lan nga ciy wax. damay naan Cobra de xam nga dafa xew te boisson bii day boisson bi nga xam ne booy entraîné boo ko naan xam nga fi mu toll liw baa ngi ñëw climat bi dafa sedd moo tax man saa yi may entraîné géej sama Cobra lay àndaale naan ci te li neex ci Cobra bi mooy boo ko naanee dans 5 minutes nga commencé ñaq commencé tàng jër moo tax maa ngi wax képp kuy sportif ngay naan boisson énergétique Cobra di boisson bi nga xam ne moo am solo lool bépp boisson énergétique bu ne ci Sénégal bii dafa ñëw Wouly la ba nga nooy nepp mu ngi nii bépp boisson énergétique bu ne ci Sénégal boisson Cobra dafa ñëw Wouly la li may wax nii dama ci waat barke Seydina Mohamed boisson Cobra bii ni mu baaxee ak ni mu gën a yeneen boisson yi balaa nga koo ñam balaa nga koo xam nga ñam ko ngir yàlla dama la ko ñaan. ngir yàlla non bii dañ ko yokk bi ñëwoon daaw ak bi ñëw nii bokkul bii dañoo yokk dosage bi. te dégg naa ci marié la gën a baax nag. guddee boo ko naanee kër gi day neex xoolal li bu guddee boo ko naanee kër gi day neex de. gis naa li nga ma wax. Wouly yaa ngi changé de. Wouly yaa ngi changé de. oh. Cobra neex na. neex na Sénégal Cobra neex na. ñëwal ak man la ca la amoon Abidjan lan nga ciy wax. waaw neex na vraiment di féliciter ñëpp parce que kenn daanuwu fa ñëpp am ndam man loolu laa gis quoi di féliciter Albouri. di féliciter Petit Lo di féliciter Ada Fass di féliciter Serigne Ndiaye. parce que wane nañu jom wane fulla man nag kooku xaw ma ko Tafsir Ba maa ngi koy nuyu waaw mooy beneen gaayan bi rastaman bi ñoom ñëpp maa ngi di félicité xam nga la ma tax parce que kenn yaafu si kenn ñàkku ci jom ñoom ñëpp wan ne ful la wan ne bëre te man wax dëggu si la su ma doon joxee victoire sax ñoom laa koy jox parce que Albouri comme na bëreet moo ko daane dóor ko ba mu tedd Petit Lo ki mu doon bëreet moo ko daane Serigne Ndiaye dafa daane ñëpp ma ne gars yi ñu vraiment ñoom ñëpp man dama leen di wax ne félicitation. bii mooy sa premier combat. bii mooy sa premier combat vraiment loolu am na solo man daal wax dëgg si biir la du ma leen Cobra bi daa am solo nag. doo leen critiquer. day waaw du ma leen critiquer dama leen di féliciter ñoom ñëpp.
da nga leen di waaw ñoom sa ki nga xamante ne Sénégal yëpp lañu doon xaar combat wu muy sa copain Lirou Diane ñu dem ba foofu ñu ne mu ne adversaire am dafa daw ñëwul lan ngay wax ci loolu. waaw Lirou Diane mësta am combat MMA. te li ma gën a métti biñ ne jour combat bi laa la woo nga ne wax xaaral ba ñu rey Lirou Diane ba pare ma soogay génn wax kon da nga doon xaar defati Lirou. Lirou mësta am combat MMA mais nag loolu Lirou mësul am combat MMA xam nga man boo defee ba mu ne waaj dafa daw ñëwul dafa foog ne Sénégal yi doo dof yow ni waa ji mën a dawee te yow nga dem te yow ñëpp ne waa ji la mën ba pare mais nag macha allah wax dëggu si yàlla. est-ce que nekkul délégation bi mu àndal tax waa ji daw. non Lirou ma ne Lirou mësul am combat MMA mais nag wax dëggu si yàlla aussi jaay na combat bi. wax dëggu si yàlla ñu ngi koy félicité di félicité aussi Lamine Seck parce que teg nañu stratégie bu am solo ba nga xam ne tey MMA bi amoon Côte d'Ivoire wax dëggu si yàlla Lirou Diane moo ko jaay. moo jaay moom Lirou Diane moom wax dëggu si yàlla Eric Fafou da ko war a ndàmp parce que nag moo tax gars yi doon bay xel ci événement bi moo taxam gars yi di xaar loolu mooy communication mais man yegg naa xam ne amul combat mais vraiment nax na gars yi ba événement bi réussir loolu aussi ñu ngi ko ciy félicité bu baax a baax. te di ko nag wax dëgg moom sama waay la. di ko xelal ne ko bu mu dugg ci événement bi parce que mag la vraiment amatul doole te gars yi gis naa ñuy weq yoo xam ne bu ñu ko weqee mën na dàmm sax moo vraiment maa ngi ko ci génne ba mu set wicc bu mu dugg élément. waaw loolu naka nga gisee booloo bi nga xamante ne tey mbëri Sénégal booloo nañ ko foofu ànd kenn ku ci ne yaa ngi jàppee sa bopp ni sa morom. loolu nga gis waaw loolu mooy làmb vraiment bu ma gisee Balla Gaye Ahmed Sène di waxtaan ma gis Boy Niang Reug Reug Tapha Tine loolu dafa am solo loolu moo lay won ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay bu nu amee combat nag mën nañu soo mën nañu def mais nag bu jeexee jeex na vraiment. waaw loolu laa gis quoi. ci waxtaan dafa am ku fa def interview muy Eumeu Sène waaye mu xaw a am tuuti polémique ci kàddu yi nga xamante ne waxtaanee ko ne léeg-léeg nit dina jël roi des arènes te mën a bërëm day des dem jëli kàddu Laye Gothé fàttali ko Sénégalais comme ni Laye Gothé waxoon Modou Lo jël na roi des arènes waaye mënut bëre loolu Eumeu Sène wax ko ñu bëri dal ci kawam critiqué ko naka nga déggee kàddu yooyu. bilaay dégguma ko mais loolu moom bu ko waxee day niru soxor nag. parce que Modou Lo xam nga tey mbir boo daanee def man Eumeu Sène mën na bëre mais Modou Lo moo dàq bëre Eumeu Sène man pour li ma gis. waaw Modou Lo amul benn mbër bu ko dàq bëre fii ci Sénégal man Modou Lo dama ko seetaan Mbappatu Assane Diouf mu daan ay ñoom Ngunda ay Abdou Guiane Modou Lo bi ma koy seetaan muy jël tournoi maire de Dakar Pape Diop xale bu ndaw la xaw ma nag kan la ñuy waxat waaye xëy na bu dee roi bii la muy Modou Lo moom képp ku ne mënoo bëre da ngaa soxor. waaw tos soxor mais boo mën a bëree ma gis xaw kaa. non amoo wax dëggu sa bëgguma ko tooñ sax ndax yow la nga yëgu ma mais moom moo waroon na wax sax Modou Lo mën na parce que Modou Lo daan na ko 2 fois première fois bi da koo bëreloo ba mu sonn mu daan ko beneen bi mu ñëw xeex ak moom daan ko kon Eumeu Sène wax dëggu si yàlla moom wax dëgg xaw ma dëgguma ko mais bu loolu la wax d'accord ma ak moom parce que Modou Lo moom wax dëggu si yàlla nanguwuma kenn taxaw fii ne Modou Lo roi bi mérité ko Modou Lo roi bi da koo mérité Balla Gaye bi mu jëlee roi benn combat la ci daan Tapha Tine ñëw nu daan ko Ahmed Sène moom bi mu jëlee combat roi daanu ci kenn da koo jël ñëwaat ñu daan ko Modou Lo ak Yékini kese ñoo jël ko roi bi yàgg ci nii Modou Lo kese ak Yékini laa wax ñoo jël roi des arènes bëri ci ay 3 combats 4 Yékini amoon na ci ay 5 ba 10 sax daan yëpp Modou Lo roi bi si da koo mérité parce que dafa daan amee seen à la manière ñu ne da koo roi bi nangam mu jël Ama Baldé mi te daan Ama Baldé daan Boy Niang daan Siteu. kon Modou Lo roi bu mag a mag la. mooy Modou Lo waaw. lamb ji bi nga koy wax ñu bëri dañoo yaakaar ne ni da nga seetaan lamb ji ak ni mu demee lan nga ciy wax. bettuma parce que xam naa Modou xam naa Siteu
bi buur gewel waxee ne Modou Lo moo mën Siteu. waaw ma ne ko mënu ko parce que Siteu kenn mënu ko parce que boo xoolee ba jom la bëre ba pare maa ngi gis ñu bëri di ko critiquer Lirou Diane dégg naa benn émission mu ne bu ma demee Côte d'Ivoire su ma gisul li ma xam damay def. Siteu wan na ma yoon. comme Siteu. Siteu li mu def Lirou Diane mënu ko parce que Siteu dawul de. Siteu non mais Siteu jom la bëree fulla ak fayda Siteu bëggumaa gis kenn naan Siteu dafa daw ak dafa Lirou Diane moo doon daw. mais non mais ñu sama combat ak moom loolu mooy daw. bu taxawoon def ni Modou def tamit la. nit ñi bay naa fekk Siteu mënul taxaw combat bi mu taxawee lu ñu wax Modou Lo ko mën 1000 fois. waaw mu ñëw yóbbu Modou Lo ardo xeex ak Modou Lo bëreeg moom jàppante bu doon Modou Lo ko mën bi nu jàppante la ma tax Modou Lo daanu ko ci jàppante ba dina jàppante nañu bëre bi nu jàppoo Modou Lo tegu mbool si Siteu bokk sukar bi ñu Modou Lo manuel ko si Siteu kii ko ba Modou Lo sam épaule loolu moo lay won ne Siteu ku mën a bëre la Siteu dawul stratégie la doon bëre parce que nit ku ne mbër bu ne ak ni ngay bëre ak moom mbër bu ne ak ni ngay bëre ak moom Boy Niang bi mu bëre Tapha Tine taxawul parce que stratégie la mais bi muy bëre Balla Gaye 2 daa taxaw daan Balla Gaye bi mu bëre Modou Lo daa taxaw Modou Lo daan ko mbër bu ne ak ni ngay bëree Siteu ni mu bëree ak Lac de Guiers d'accord naa ni mu bëree ak Modou Lo je suis très d'accord parce que Siteu rek ci moroomam fii mu toll ñoo engagé gars yooyu yow Siteu bi mu ñëw ci lamb ji nag booy bu ndaw Siteu ku ko waxoon ne ko 2024 di nga bëree roi de seet sax moom du ko gëm kon Siteu bu bëree ak Modou Lo def ci lii nga xam ne kenn mësu koo def Modou Lo Siteu dañu ko war a féliciter chapeau Siteu dañu ko war a tàccu féliciter ko parce que dafa wane jom wane fula ku bëreeg Modou Lo 20 minutes yóbbu ko ardo 3 fois Modou Lo jàppanteeg yow nga bëreeg moom ba ci saako yi ñaan jël am na jël amul kooku mbër bu mag a mag la Siteu mbër bu rëy a rëy la loolu moom képp ku wax Siteu day daw man d'accorduma Siteu day daw parce que Siteu li mu bëree loolu laa d'accord mooy stratégie waaw. mais ak communication bi ni mu waxee. xaaroon nga làmb ji demee nii Serigne Bamba même bu taxawoon ca geew ba mën a sax daan Modou Lo di man Max Mbergane moo ma ne Siteu bi ñu leen attee dafa wax Max ne ko bàyyi ma song kii Max ne ko bu ko song. boo demee mu daal waaw comme moom nangu laa song mais moom la dafa kii si la song ko di. attaque yëpp moo ko def. waaw attaque mais attaque mais bu si reculer ba ca saaku ya day taxaw de day taxaw xeex ak am na bu mu door Modou Lo ba Modou Lo est-ce que boobu sax miirut kon loolu moo lay wane Siteu dawul xam nga daw mooy lan ñu lay door ngay jegi saaku di def saaku di jegi saaku balam bi jeex loolu mooy daw mais Siteu il n'est pas fui dafa taxaw ba rek Modou Lo ci fula ak jom. waaw laa xam ne loolu laa gën. ba nga doon wax naan bu ko kenn conseillé wala digaloo ko ma xeex ak Modou Lo foo ko tegul. non parce que man xam naa Modou Lo loxo bi ba pare Modou Lo sax combat bi ñu bëri ñu wax dañ koo jàpp mystiquement bilaay d'accord ma. non jàpp nañu ko mystiquement jàpp si d'accord ma mystiquement bi xam nga ñu bañ naan dañ koo xeex di tooñ ay nit Modou Lo kenn xeexu ko Modou Lo kenn jàpp ko mystiquement Modou Lo ni mu entraîné bii moo dafa jël poids Modou Lo bi mu bëreeg Siteu 5 minutes loxo yee dem ba sarse Modou Lo boo xoolee ko am ak Boy Niang la mu andiloon Boy Niang bu ko andiloon Siteu man nag tane mais Modou Lo état bii mu andi ci Siteu mosu ko andi ci lamb parce que dafa jël luur même bi muy bëreeg Balla Gaye tollu ni Modou Lo li mu entraîné bii yoon moo baaxul parce que dafa jël luur am doole trop nag mais loxo yi dafa teel a sarse waaw lii mu andi keroog bu ko andi moom Tapha Tine bak suñu Tapha Tine da koy daan de. billaay barke yàlla lii mu bëgg si sa keroog bu ko wane Tapha Tine ak Balla Gaye yëpp su boobu la ñàkk. couronne bi non du caaxaan. léegi Modou pare na yaakaar naa ni recours bi ba tey génnagul
Max déposé recours xaar nga recours bi génn joxe victoire Siteu wala. Siteu même bu recours bi génnee jox Modou victoire confirmé ko Siteu am na ndam mooy lan xam nga ñu béy ñu ngi naan kuy bëreek roi dangaa war a sam jaaga mais. dëgg la moo soxla yaa war a jëli kee yor na ko. waaw mais bi kaa bi taxawee lu ñu wax. bilan bi. bi kaa bi taxawee ñëpp dañ ne du combat loolu la ñu waxandoo. waaw mais moo tax Sénégal yi ñu yàq combat jàmbur yi di da nga ñëw ci combat mbir jël combat nga ne kilee ko mën kilee mën ba mu ñëw. comme moo waroon a jël moo doon jël si roi bi keroog. ma ne Modou Lo bu taxawoon def ni Siteu est-ce que lamb dina ne. lii ndamu Siteu la parce que Modou Lo ko raw moo ko mën la ñu waxoon moo ko ëpp lépp. kon Siteu bu ñëwee lu mu ci am na ndam. bu Modou taxawoon comme Siteu est-ce que tamit nee ko dama lay bàyyi bés bi est-ce que bés bi dina. kon Modou la ñu war a yee parce que Modou Lo bu daanee ama seen daan Boy Niang xam nga roi mooy lan xam nga nit ñi dañoo foog ne roi boo jëlee roi rek dangaa war a taxaw di leew too gagaay ñoo bëri déedéet roi yow yaa ne maay roi maa mën ñëpp kon kun la booleet yaa war a attaqué daan ko ne maa mën ñëpp waaw loolu mooy roi di mais da nga nekk roi ba pare ñu boole ak Siteu nga taxaw ne ko kaay bëri déedéet roi yow miy buur buñ la boole ku dul buur yaa war ne maay buur maa la mën jàpp la daan la ne Sénégal maay buur. mais ñi ko yor ñëpp bañ ko soxlawee ñeneen ñi bañ ko soxlawee dañ leen a attaqué xaaru ñu attaqué. ma ne Siteu li mu bëree attaqué na mais Modou Lo la li mu bëree mooy bëreem parce que mooy buur di buur da ngay ñëw ne man maay buur lamb ji Siteu dama lay daan man maay buuru lamb ji Balla Gaye bu xanaa ne man. Modou Lo barke Serigne Saliou bu ma ko doon conseil Balla Gaye lay jëlaat man su ma doon Modou Lo Balla Gaye lay jëlaat. lu tax nga koy conseil mais xam nga lan moo tax. waaw état bii Modou Lo yor baax na pour break Balla Gaye te Balla Gaye comme moo daan 2 fois. pour man laa ko damay wax rek. waaw sa xalaat. Balla Gaye moo ma daan 2 fois. man may roi de Sarène daan amee seen mi daan Balla Gaye daan Boy Niang mi daan Balla Gaye daan Ama Baldé damay ñëwaat ne Balla Gaye yow mi ma daanoon ñëwal ñu bëre ma daan la won la ne mënoo ma maa la mën man laa wax quoi moom nag du man mais man su ma doon Modou Lo. parce que li nga wax ni seet naa ñu bëri ci staff Modou Lo mais dañ ne combat boobu moo leen gën a lu ñu am. mais loolu mooy combat bi du kenn ku dul Balla Gaye ak Modou Lo man loolu laa gëm. jaajëf. loolu laa gëm parce que ki la daan. ki la daan. 2 fois. mais da nga koo war a ñëw te yow nga roi mais da ngaa war a ñëw ne may ko roi Cobra. gisoo Cobra bi la ñëpp bëgg. Cobra bee tëj réew mi. Cobra bi. Cobra bi la ñëpp bëgg mooy yor bayre bi ci réew mi. moom la booy bëgg naan leen Cobra. waxal loo yëg. Cobra sap kay. xoolal dina kii loo yëg. loo yëg. naan nga yow. énergie yi ngeen doon naan est-ce que moo kii bokk na. bokkul. ça fait 2. barke Rasulillah bii moo mën. bii benn la. Cobra bi. waaw moo mën yeneen yi. yeneen ñëpp ñu fi nekk ñëpp dañuy xaar. moo mën yeneen yi. sama Cobra bi moo mën yeneen yi. sa Cobra bi moo mën yeneen yi. ñun. Cobra la nuy naan. ñun. Cobra la ñuy naan. ñun. Cobra la nuy naan. ñun Cobra la ñuy ñaan. kontaan naa vraiment. Cobra la ñuy naan. waa Malibu Cobra la ñuy naan. waa Guédiawaye Cobra la ñuy naan. waa place bi yëpp. Cobra la ñuy naan. chaque ngoon ñu ngi fii di football dama bëgg nga indil leen fi ay keesu Cobra ñu koy naan boole ak entraînement naa la may kees. jël numéro dina la may kees. naa may kees ngeen di naan. loolu da nga koy def à waaw Sénégal def naa ko à travers Sénégal Buzz. suba naa may kees. ñun dèjà sax ñun dañoo bëgg a liggéey ak waa Cobra dañuy organiser fii ay tournois dañuy def fii ay événements yoo xamante ni dañuy manqué ay sponsors te yow li la indi fii sax xamoo ko waaw te yow ñun dañoo neex yow nga nekk ambassadeur
waa Cobra kon loolu dee na waaw kon waa Malibu bis ak waa Cobra ca kaw ca kanam. incha allah bég naa woo ma nu waaw jeex na am ngeen Cobra am na solo xam nga lii jar na liggéey bu dee. barke Seydina Mohamed Sénégal amu seen fay. depuis ñu def ma ambassadeur Cobra dama gis na Cobra bi fii mu tollu mooy numéro 1 ci NSC fii ci Sénégal to kanam la jëm to kanam ne xam lam la bu ñu ma defoon ambassadeur Cobra doxul mais man damay rus mais billaay aw ma gàcce am naa ndam parce que Cobra bi fii mu toll fu ma aw wuli Cobra jox nu Cobra ñëpp xam nañu ko te loolu lañ ma doon jëlee ba def ma ambassadeur kon am naa ndam. am nga ndam di ñaax Sénégal nañ ma gën a jàppale. ndam di yàgg waaye ci adversaire yi laay ñëw bi Modou pare ci Siteu. dama la ne. waaw bu ma doon Modou Lo Balla Gaye laay jël. ñi naan Sa Thiès Tapha Tine. combat la Sa Thiès. Balla Gaye ak Tapha Tine bi Modou jël ko bu la gën a. Balla Gaye ak Tapha Tine pour Modou jël ci kenn bu la gën a. non dama la ne man laa man. yow kay man mu jël Tapha Tine ma gën a ndax Tapha Tine nekk roi. moom la toogee. Tapha Tine daa mën a daan Modou yow. bilaay moo ko mën. mais man damaa ne. nga ne Tapha Tine moo mën kan. fuuf Modou Lo barke sëñ Ba loolu moom mun naa ko waat. li ma bëgg mooy Tapha Tine Modou Lo mais dama la ne Modou Lo laa wax man bu ma doon mooma en tant que roi des arènes kenn du ma daan nekk ci lamb ji di tele na ay ampleur ak ay Moussa Fall ak ay xalang-xalang. Balla Gaye empereur beeg yëpp waaw mooy empereur mun la mooy roi mais nan la boole ñu xool. ñu xool kuy buur. maa ngi géeg am ci tournoi déedéet tournoi amul lamb ji actuellement nii Balla Gaye ak Modou Lo ñoo fi ne parce que Balla Gaye moo daan Tapha Tine mi daan ñëpp Modou Lo mooy roi des arènes daan ñëpp kon Balla Gaye ak Modou Lo ñoo mën ci lamb ji ñoom la ñu war a boole ku daan nekk ampleur. kontaan naa bu baax yan kàddu ngay tàggatoo. li may tàggatoo di gërëm ñëpp. waaw di sant ñëpp mais Siteu aussi Siteu ak Balla Gaye combat bu mag a mag a mag a mag Siteu ak Balla Gaye combat bu rëy a rëy la combat bu mag la mais man laa wax su ma doon Modou Lo la Balla Gaye Modou Lo mooy lamb bi am solo mooy lamb bi rëy bi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm waa Ndukumaan groupe bayre yee bari boo yee bari sama coow li bari booy dañ maa bëgg di gërëm Ndukumaan groupe gi may liggéeyee di gërëm Sénégal gépp maa ngi leen di sant waa Sénégal Buzz jaajëf ci contenu bi di leen jox dig daje ci